mbokk yi ci ndigalu xaadimul ummati xalif général de la fayda tijaniya cheikh Mouhamed El Mahi cheikh Ibrahim Niass al imam cheikh Ahmed Tijani Ali Cissé daayira ansaaru diin Thiamène Sangap ñoo ànd ak mbégte di leen yëgal gàmmu annuel gi ñuy amal at mu jot ñu jàpp ko ren alxamis le 11 janvier 2024 gi ñu dëkkmal ca Thiamène Sangap muy 8e édition gàmmu gi nag ñu koy amalee ci teewaayu al imam cheikh Thiam Modou Thiam chef de village al muqaddam El Hadj Abdoulahi Gaye El Hadj Ousmane Touré Sangap El Hadj Mukhtar Touré Sangap invité d'honneur yi nag di Babacar Thiam muqaddam ca Hamdalaay Thiamène oustaz Abdou Thiam postu Kër Ayib Baye Jim Ndiaye Pakala Baye Keba Diouf ci Mbumbaan Baye Ousseynou Ka Khalifa Sabak monsieur le maire Ibrahima Niang Cheikh Sadibou Baye Mamour Thiam Casamance parrain bi di oustaz Abdou Khadi Touré marraine bi di soxna Xodja Aada Thiam programme bi nag bu ñu demee ba ci bés ba yemook le 11 janvier 2024 gi ñu dëkkmal ca Thiamène Sangap 10 heures ci suba daañu amal wàcceem kaamil alquran alkarim 17 heures conférence bi daal di door ki koy waxtaani di oustaz Souleymane Thiam thème waxtaan bi di waxtaan ci Baye Niass ak politique 23 heures vikar si daal di door ki ko fas yéene taxawee di Baye Jim Thiam ak Babacar Konté guddi gàmmu gi nag ñu ciy ànd ak oustaz Cheikh Ahmed Dam Niang Sénégambia mbokk yi xew-xew baa ngoog gàmmu annuel bu daayira Ansaaru Diin bu Thiamène Sangap muy le 11 janvier 2024 gi ñu dëkkmal di 8e édition bi ca Thiamène Sangap képp ku ko dégg mooy sa oote bu ko kenn ute